asalaamaaleykum wa rahmatullah professeur maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay faj sëñ Pape. di nuyu itam ñi ñu suivre ñëpp ci chaîne bii di sama xalaat TV nga xam ne wàllum wér-gu-yaram lañ fi waxtaane loo xam ne rek amal na njëriñ sénégalais yi pour ñu mën ci gën a bàyyi xel te li ëpp solo nag mooy prévention muy fagaru nit ñi di fagaru pour di bañ a feebar. loolu da feebar mënut a ñàkk mais ñuy def maximum possible pour buñ mënta bañ a feebar tam ñuy feebar yi di sorante di nekk feebar yu ndaw ndawaan yoo xam du garaw mooy fagaru. ñu si remercier ñi nga xam ñi abonné nañ ci chaîne bi di ñu suivre ñëpp voilà day demandé tam koo xam ni gis nga ne vidéo yi ngay seetaan am na solo bul hésiter di ko partager ay nit yoo xam ne yaakaar nga dina leen amal njëriñ. ñuy fàttali tam yaa ngi yor cabinet fële ca Kër Massar ñi nga xam dañoo bëgg seet si la mën nañu la contacter ci numéro bi ci écran yi pour jël rendez-vous pour mën la seet si. voilà professeur comme ni ñu ko waxoon ci vidéo bi passé tey dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy xobi ditax. xobi ditax professeur ndax am na feebar yu mën a faj feebar yooyu yan la ak nan lañ koy faje. waaw sëñ Pape xobi ditax li mën a faj dafa bari sax. macha allah xam naa ne dañuy gàttal vidéo bi rek mais bu ñu bëggee lim lépp dina gudd. pour wala ne am na njëriñ. da garab moom bu doon faj benn feebar wala ñaar sax am na njëriñ est-ce que mu bañ a faj feebar yu bari mu mën a faj feebar yu bari. dama koy faral di wax ne garabu olof loolu mooy avantage bi. man nga benn garabu olof mën na la fajal fukki maladie mu la lu ko ëpp. donc loolu mooy avantage am. tey xobi ditax yi ñuy waxtaanee. baax na ci li ñuy wax dysenterie amibienne mooy biiru tañ. donc nit ki bu amee biiru tañ bi utiliser xobu ditax bi. yàlla mën na ko saafara. mais bu amee jaare tamit biir bi daw aussi. yàlla mën na ko ci defal jàmm mën na ko ci utiliser. mën na ko utiliser tamit bu fekkee day am digestion maanaam bu fekkee bu lekkee du rees. wala muy am ballonnement problème mu biir bi di ngelaw ak yu demee noonu. xobi ditax yooyu baax na ci moom. bu fekkee dafa am infection urinaire comme ni ñu doon waxtaanee sànq infection boo xam ne buy tuur ndox exemple day metti wala day maanaam daal da ci yëkk mettitu la yu demee noonu. donc wala buy tuur ndox mu yéex ak yu demee noonu. donc infection urinaire boobu nit ki bu ko amee mën na wut xobi dànq. di ko utiliser bu baax a baax. bu fekkente ni tamit nit ki dafa feebar li ñuy wax sibbiru. feebar bu ñuy wax sibbiru aussi mën na koy utiliser bu baax a baax. bu fekkee dafa am maux de ventre muy biir bi metti mën na utiliser xobu dànq. bu fekkee dafa am fièvre. muy yaram buy tàng. muy xale muy mag aussi bu fekkee yaram bi day tàng lu bari. mën na jël xobi dànq di ko utiliser. bu fekkee dafa am lu ñuy wax douleur articulaire maanaam articulation yi. yax yi day metti. wala fi yax yi tase. day metti muy genou yeeg oom yeeg yooyu. mën na wut xobi dànq aussi. di ko utiliser. bien sûr. bu fekkente ni dafa am plaie di ñuy wax góom. wala dagg-dagg. loo xam ne ci yàllu der bi la nekk. mën na wut xob yi def ko ba mu mel ni roof noonu. di ko ci def noonu di ko ci tay noonu. di ko ci tay loolu baax na ci moom. bu fekkee kuy amee rhumatisme aussi. mën na utiliser xobi dànq yi. même ñi nga xamante ni dañu amee anémie. ñu manqué le deret. mën nañu utiliser xobi dànq. même ñi nga xamante ni ditax laay wax. ditax waaw am na différence ak dànk. am na bokkuñu waaw. ditax la ñuy wax. donc bu fekkente ni nit ki dafa amee diabète aussi. diabète suukar. xobi ditax. tamit baax na ci moom. bu fekkee même maux de rein. nga xam ne rein yu metti wala yu demee noonu. mën na utiliser ditax bi xob yi utiliser di ko dina baax na ci moom. ba ci wànnent conjonctivité. ñi nga xam dañoo wànnent mën nañu wut xob yi ditax aussi. di ko sëlmoo di ko baxal di ko sëlmoo. ba ci ñi amee bronchite. muy problème mu dënn. mën nañu utiliser xobu ditax di ko utiliser lu bari. bu fekkee nit ki dafa amee hémorroïde aussi mën nañu utiliser xobu ditax. su fekkee tamit nit ki dafa amee lu ñuy wax ay acné maanaam ay picc kanam. tamit mën nañ utiliser kii bi ditax bi. di ko ci tay noonu. donc yooyu daal nekk na yoo xamante ni. li nga waxoon ne bari na lu muy faj macha allah. non xam ak ñàkk a xam rek mooy tax toujours li may wax yenn saa dama ciy xalaat dama naan leen dañoo toog ci or ta xamuñu ko. da ngay dem ba fi mu ne da ngay jaaxle sax. doo xam dëgg la de ñun de fur yi def si di sax rek lañ ci xam. waaw kay mi ngi noonu. dëgg yoo macha allah. mi ngi noonu. léegi nag ci utilisation bi. waaw dosage yi ak yooyu. ok loo ci mën a baax. léegi dosage bi bu fekkee am nga lu mat 15 16 ba 17 xob. xaw na bari nag mais noonu lay toll à peu près. nga raxas ko ba mu set. infuser ko maanaam baxal liitaru ndox. sotti ci. boo ko bàyyi ba mu sedd. nga ciy naan kaasu ndékkikaay ba mu fees. soo ko mënee kaasu ndékkikaay benn kaas suba benn kaas ngoon. ñaari yoon ci journée bi
suba ngoon kaas ba mu fees. incha allah saa bu jeexee nga defaraat. incha allah. te moom weexul quoi. waaw. yooyu yi ñu ci wax yëpp yàlla mën na la ko ci traité la incha allah. macha allah góom bi rek mooy soxla nga dëbb ko. waa kay góom ba mel ni pat. ba mel ni pat nga jël ko tay ko di ko ci tay waaw. ay si des yëpp moom mun nga ko def. yi ci des da nga koy naan. waaw bu dee kii bi tamit kii bi conjonctivité wànneen bi tamit. mën na koy sëlmoo. di ci naan di ci sëlmu. d'accord. kon loolu am na solo macha allah professeur kon ñu lay remercier ci partage yi. parce que lii xam-xam pire la. boo xamante ni sama classe gi xamuñu si woon dara. li tax mu yaakaar naa ni fruit bi jël dem def si di tax rek pare ci. voilà ndekete xob yi lii yëpp mi ngi ci. te xamuñu ko woon kon ñu ngi lay remercier di ñaan yàlla mu guddal sa fan yokk xam-xam. amiin ñu bokk amiin. vidéo bi di ñëw nag incha allah dina ñëw ci li nga xamante ni moom mooy sangoo ndox mu sedd professeur jamonoy seddaay bi di sangoo ndox mu sedd man bi seddaay bi ñëwee léegi tàngalagu ma ndox war naa lijjanti ndax baax na wala baaxul d'accord incha allah vidéo bii di ñëw dinañ la laaj loolu macha allah incha allah rabbi jërëjëf